gannaaw ba état du Sénégal le gouvernement dirigé par son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye sous la conduite du premier ministre Ousmane Sonko dañoo teg ay jéego yu am solo mu jëmoon ci mbay mi. benn bi mooy dañoo wàññi woon li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum semence prix semence bi wàññi li nga xam ne moom moo jëm ci prix engrais bi organiser distribution ba engrais bi ak semence bi lépp dem ci baykat yi kenn du ne jotuma sama semence wala suma engrais. waaye yamuñu woon ci loolu dañoo jëloon enveloppe bi nga xam ne moom moo accompagné woon campagne agricole bi de 2024 à 2025 ñu jëlee woon ko ci 100 milliards dugalaat ca 20 milliards muy 120 milliards ndax xam ni mbay amee solo. waaye gannaaw ba nga xamee ni bay nañ ba def lépp ñu waroon toll nag ci phase bi nga xam moom lañ tuddee phase de commercialisation moom état du Sénégal tey jëlaat na dogal bu am solo boo xam ne fas yéene naa gunge ñi nga xam ne ñooy baykat yi ba kenn dootu ci am jaaxle. lan mooy dogal bi gars yi maanaam njaay mi nga xam ne tey jii moom moo fi amoon système bi ni mu demee woon mooy partenaires yi ak yenn privé yi dañ daan ñëw jënd ci gerte gi bu ñu ko jëndee ci gerte ci paysans yi maanaam ci baykat yi benn dem jaayee ko bitim réew fukk wala waa bitim réew ñoo jënd ko fi benn jaayee ko waat feneen ci bitim réew fukk état du Sénégal ne désormais loolu dakkal na ko moom état du Sénégal moom mooy premier client bi nga xam ne mooy jënd lépp loo xam ne mooy gerte baykat yi. ci loolu it fas yéene naa jëndi gerte gi yépp waaye nag jëndee ko nag ci prix bu taw féexe ndax bu ko jëndee ba pare moom état du Sénégal moom mooy fixé prix bi nga xam ne moom la ko jaayee à l'étranger ak ci bitim réew ngir kat baykat yi gis seen bopp waaye état bi ci boppam gis ci li nga xam ne moom mooy boppam. lan la defati mooy lu jëm ci wàllu prix bi daa yokk prix bi nga xam ne moom la doon jëndee ndax heure bii daaw prix bi mi ngi doon jar kilogramme gerte bi 280 francs ci wolof moom mooy juróom fukk ak juróom-benni dërëm waaye état du Sénégal ngir jàppale baykat yi fas yéene na jëndee li nga xam ne mooy benn kilo bi 305 francs maanaam juróom-benn fukk ak dërëm yoo xam ne tey jii dina ko jëndee li nga xam ne moom mooy gerte gi ba baykat yi seen bopp mën cee gis seen bopp. donc ñaar feeñ na ci benn bi mooy fas yéene naa jëndi gerte gi yëpp moom état du Sénégal dina ko jënd lim ciy transformé Sonacos ngi fii ak yeneen ñu transformé ko Sénégalais yi di ko jariñoo liñ ci war a jaay ñu jaay ko bitim réew waaye jëndin bi aussi yokk na li nga xam ne moom mooy njëg bi. daaw bu ko daan jëndee 280 ren indi na ko ba 305 francs ngir kat baykat yi mën a gis seen bopp ci mbay mi lii nag mooy jub mooy jubal mooy jubbante lii mooy li ñëpp bokk ñëpp jot ci lii mooy kat teg réew mi ci raay yi nga xam ne fa la war a tegu ba ñu mën a am li nga xam mooy suñu souveraineté alimentaire.